بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi ñu ngi dellu ba léegi gannaaw sant borom bi azza wa jal, sant bu amul ab sant bu amul dayo, ngir tur yu mu tuddoo ak melokaan yu mu meloo ak jëf yu muy jëf te tollowu ci ak kenn, niruwu ci ak kenn, te yemu ci ak kenn. di julli gannaaw loolu ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent mujjanteelub jamono. borom bi azza wa jal yónni ko ci jinne ak doomu aadama, ci arab ak kudul arab, ngir mu xàllal nit ñi, xamal nit ñi, xibaare nit ñi benn yoon bi nga xamante ne seen mucc ak seen texe adduna ak alaxira ca la nekk. noonu tamit la xamale yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bépp yoon bi nga xamante ne soobu ci mooy soobu ci sa yoolu alkande. ñu ngi ñaan borom bi azza wa jal ci mbaaxam ak kattanam mu dëppale ñu ñun ñi di wax, waaye tamit mu dëppale leen yéen ñi di déglu ci al ilm an nafi wal amal as salih, ci xam-xam bu am njëriñ, ngir nekkul bépp xam-xam moom njëriñ, waaye tamit ci jëf ju baax, ngir nekkul tamit bépp jëf mooy jëf bu yiw, jëf bu yàlla gërëm. ñu ngi taxawoon ci leçon yi weesu ci xamle yenn ci ay njàngat yu jëm ci baatu laa ilaha illa allah. ba tax na waxoon nañ ci leçon yi weesu ni baatu laa ilaha illa allah baat la boo xamante ne dafa am maana, dafa am sens. baat la boo xamante ne dafa am ay ponk, ay pilier. baat la boo xamante ne dafa am ay charte, ay shurut, mooy ay conditions yi nga xamante ne képp ku koy wax war na ko remplir, war na daje ci moom. ñu leeraloon tamit ni lii di baatu laa ilaha illa allah maana bi mu am, ponk yi mu am ak charte yi mu am, doomu aadama du ko mën dégg, waaye tamit du ko mën a jotin bu jub lu dut dafa xam al ibadat mooy lan, jaamu mooy lan. ngir baatu jaamu, al ibada, danga koy fekk ci biir maana bi mu am, danga koy fekk ci biir ponk yi mu am, waaye tamit danga koy fekk ci biir charte yi mu am. looloo tax ñu waxoon ni baatu al ibada, jaamu, mooy lépp li nga xamante ne yàlla santaane na ko. bépp jëf bu yàlla santaane, loolu dañ koy tuddee jaamu. loolu ci firin bu gën a tënku, ngir waxoon nañ ni am na firin yu dul yii yu gën a yaatu, waaye dañoo tànn firi bu gën a gàtt li nga xamante ne képp ku ñuy déglu da nga ko mën jàpp. mooy al ibada, jaamu, mooy lépp lu yàlla santaane duñ koy tuddee jaamu. looloo tax ñu waxoon léegi santaane yàlla yi léeg-léeg muy dellu ci làmmiñ war koo tudd, santaane yàlla yi léeg-léeg muy dellu ci cër yi war koo jëf, santaane yàlla yi léeg-léeg muy dellu ci xol yi war koo gëm, war koo jàpp. la làmmiñ yi di tudd lu mel ni zikr, tudd yàlla, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa allah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, jàng alquran, digle lu baax, tere lu bon. santaane yàlla yi nga xamante ne moom kojub jëf la, jëf yi cër yi ñoo koy jëf, lu mel ni julli, lu mel ni aj ak yeneen yu dul yooyu. santaane yàlla yi nga xamante ne moo jëm ci xol bi war koo jëf, mu nekk nag yi gën a am solo, mu nekk nag yi gën a màgg, mu nekk nag yi nga xamante ne yu bari ci jullit ñi tey juum nañ ci. lu mel ni bëgg yàlla, yaakaar yàlla, bëgg yàlla ci sa xol, yaakaar yàlla ci sa xol, ragal yàlla ci sa xol, toroxlul yàlla ci sa xol,
sakku ci yàlla mu musal la sakku ci yàlla mu aar la mu xettali la màggal yàlla ci sa xol wekk yàlla ci sa xol ak yeneen jaamu ak yeneen yu dul yi ngir yii yépp bu ci nekk borom bi azza wa jal adduna ci alquranul karim di ko digle di ko digal jaami di ko sant jaami di ci xiirtal jaami waaye tamit di ci dig payoor bu mag ñeel képp ki nga xamante ne moom taxawee na ko dëgg-dëgg taxawee kon ci loolu lañ taxawoon wax ni baatu laa ilaha illallah ñu waroon dal tey ni dafa am ay charte dafa am ay condition charte yooyu condition yooyu waxoon nañ ni juróom-ñaar la ilmun yaqinun wa ixlaasun wa sidquka ma mahabbatin wa inqiyaadin wal qabuli laha xam-xam benn kóolute ñaar ixlaas sellal ñett dëggu ñeent bëgg juróom wommatu juróom benn ak nangu mooy juróom ñaar kon tey ñu dal ci chartul awal charte bi jiitu mooy melokaan bi jiitu bu doomu aadama war a melowoo ngir baatu laa ilaha illa allah mën koo jëriñ al ilm mooy xam-xam al ilm mooy xam-xam lan la war a xam li mu war a xam mooy al ilmu bi maanaha nafyan wa isbaatan lan la war a xam mooy dafa war a xam baatu laa ilaha illa allah lan lay dàq lan lay tere dafa war a xam baatu laa ilaha illa allah isbaatan lan lay saxal ngir loolu mooy dellu ci ñaari ponk yiñ la waxoon ni baat bi amee na ko waxoon nañ baat bi am na ñaari ponk dafay dàq am lu muy saxal li muy dàq waxoon nañ ko lu muy dàq mooy dafay dàq ni keneen kudul yàlla yelloowul jaamu keneen kudul yàlla yelloowul julli ngir moom wala woor ngir moom wala aj ngir moom wala keneen kudul yàlla yelloowul ñu koy bëgg comme ni ñuy bëggee yàlla wala keneen kudul yàlla yelloowut ñu koy yaakaar comme ni ñuy yaakaare yàlla keneen kudul yàlla yelloowut ñu koy ragal comme ni ñuy ragalee yàlla ñu koy toroxlul comme ni ñuy toroxlulee yàlla ñuy sàkku ci moom wallu ak ndimbal ak musulaay ak xettaliku comme niñ koy sàkkuwee ci yàlla keneen kudul yàlla yelloowul mbir yi loolu mooy baat bi li muy dàq nga war koo dàq yow jullit nga xam ko dàq ko wa isbaatan ak saxal la nga dàqaloon keneen kudul yàlla fële nga saxalal ko borom bi azza wa jalla moom dong moom kot ni julli ngir yàlla dong lañ ko war a defal ngir yàlla dong lañ ko war a defal woor na ko noonu aj na ko noonu saraxe na ko noonu waaye tamit moom yàlla azza wa jal moom lu ñu war a bëgg boo xamante ne duñ ko tolloole ak keneen ku dul moom mooy ki ñu war a yaakaar goo xamante ne duñ ko tolloole ak keneen ku dul moom dong lu ñu war a ragal moom borom bi azza wa jal ci moom dong lu ñu war a sàkku ci moom ngir mu daal di ñuy aar ngir mu daal di ñuy xettali ngir mu daal di ñuy dimbali ngir mu daal di ñuy musal la nga dàqaloon keneen ku dul yàlla nga daal di koy saxalal borom bi azza wa jal kon buñ la doon tënkal achartul awwal charte bi jiitu dañuy wax rek ni képp ki nga xam ne wax na laa ilaha illa allah fa in qaala laa ilaha illa allah bila ilmin bi maanaha wa madluliga fa innaha la tanfa'uhu képp ku wax laa ilaha illa allah ci làmmiñam képp kuy wax laa ilaha illa allah ci làmmiñam te xamul baat bi lu muy firi te xamul maana baat bi kooku attel ci moom ni baat bi du ko jëriñ attel ci moom ni baat bi du ko jëriñ ngir lan ngir bu xamul li muy wax bu xamul lu muy wax ndax dana mën a dàq la ko baat bi di sant ngir mu dal koy dàq doomu aadama mënta bàyyi lu mu xamut ndax bu xamul baat bi lu muy firi
ndax mën naa saxal la baat bi di saxal doomu aadama mënta def lu mu xamut kon xam-xam mooy jiitu ci doomu aadama mu dàq lañ ko dàqaloo saxal lañ ko saxaloo waaye tamit wommatu ci loolu kon tënk mooy fa man qaala laa ilaha illa allah wa huwa yajhalu al maana la tanfa'uhu hadhihi al kalima loolu benn phrase la bu lay tënkal yépp mooy képp ku wax laa ilaha illa allah wa huwa yajhalu al maana xamul li muy wax lan la xamul baat yi muy wax lan la kooku baat bi du ko jëriñ lan moo tax baat bi du ko jëriñ la tax baat bi du ko jëriñ mooy borom bi azza wa jalla ba léegi daf ñu wax ci alquranul karim ni rambu du jëriñ ñi nga xamante ne ñoom dañuy jaamu keneen ku dul yàlla yàlla mu ne rambu du jëriñ ñi nga xamante ne ñoom dañuy jaamu keneen ku dul yàlla topp mu teg ci illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun yàlla xamal ñu ba léegi rambu ñi muy jëriñ ëllëg yawmal qiyaam mooy illa lu dul man koo xamante ne shahida seede na bil haqqi ci dëgg wa hum ya'lamun fekk ñoom ñu xam lu ñu seede lan la xoolal mufassiruun firikat alquran yépp wax nañ ni la yàlla wax ci kii nga xamante ne moom seede na bil haqqi ci dëgg mooy seede na bi laa ilaha illa allah mooy seede na ni wax na laa ilaha illa allah seede na ni amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla wa hum ya'lamuun topp ñoom ñu xam la ñu seede lan la wa hum ya'lamuun ay ya'lamuuna maana ma shahidu bihi seede nañu laa ilaha illa allah wa hum ya'lamuun yàlla mu ne ñooñu le ya'lamuun xam nañ maana di nga xamante ne seede nañ ko kon réeréewuñu ko dikk na ba léegi ci sahih muslim yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni man maata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa allah daxala al janna yonent bi mu ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man maata képp ku faatu wa huwa ya'lamu topp mu xam annahu la ilaha illa allah ni amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla daxala al janna kooku dafay dugg aljanna fashtarata al ilm boo xoolee déggee xadis bi tuuti dang ciy jëlee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa shartanteel ak kii nara faatu wax laa ilaha illa allah wala xam ko wala kii nara faatu moom baatu laa ilaha illa allah da koo xam moo tax mu ne man maata képp ku faatu wa huwa ya'lamu fekk moom ci jamono bi muy faatu wa huwa ya'lamu loolu xaalam la melokaanam la dafa melowoo foofu melokaanu xam baat bi li muy dàq ak baat bi li muy saxal waaye nag bépp xam-xam bu nekk dafay woo boromam ci jëf xam-xam bu nekk dafay woo boromam ci jëf ngir xam-xam bu àndut ak jëf loolu des koy tuddee xam-xam képp ku faatu wa huwa ya'lamu fekk moom mu xam jëfe ni amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla daxalal janna dafay daldi dugg aljanna kon lii ñaax la ba léegi ci xam-xam ñaax la ba léegi ci bépp jullit mu daldi yittewoo baat bi ci xam ko ci xam lu muy firi ci xam lu muy dàq ak xam lu muy saxal kon loolu mooy achartul awwal charte bi jiitu achartu saani ñaareelu condition bi mooy alyaqin mooy kóolute alyaqin mooy kóolute dafay ñëw di safaanoo di waroo ak sikk sàkk ak def-defle dafay ñëw di waroo di wuute ak sikk sàkk lan moo tax ñu ne alyaqin kóolute charte la ci la ilaha illa allah ñu tënk laat la ko ba léegi ci benn phrase mooy am na ñenn ci ay doomu aadama ba'du nnaas qad ya'lamu ma'na hadhihi alkalima walakin indahu shakk fi dhalik
ñenn ci nit ñi da ngay fekk ni ñoom baat bi bu dekkee xam na bu nekkee xam nañ ko naam da ngay gis ay nit yoo xamante ne bu nekkee xam baat bi li muy firi xam nañ ko waaye loolu ñu xam duñ ciy sikk sàkk xam nañ ko waaye dañuy sikk sàkk ci baat bi li muy dàq duñuy sikk sàkk ci baat bi li muy saxalal yàlla duñuy sikk sàkk ci baat bi li muy dàqal keneen kudul yàlla duñuy sikk sàkk ci baat bi li muy dàqal keneen kudul yàlla ka melokaan boobu ba léegi haadil kalima la tanfa'uhu baat bi du ko jëriñ mbokki ngir fal iman wa tawxid la budda fihi min al yaqin gëm yàlla ak la jëm ci kennal yàlla loolu mënu fee ñàkk kóolute nanguwut ay sikk sàkk nanguwut la ñenn ñi di wax yàlla rek a xam yàlla rek a xam déedéet moo tax baat bu mel noonu yàlla rek a xam da nga koy dégg ci làmmiñu jullit ñi ci lu bëri bëri yàlla rek a xam dëgg la kay yàlla rek a xam waaye yàlla bi mu xamee xamle na yàlla bi mu xamee xamle na am na lim ñu xamal ñu xam ko am na loo xamante ne xamlewu ko yàlla rek a xam nga war a wax ni ñuy jaamoo yàlla yàlla xamle na ko la yàlla bëgg yàlla xamle na ko la yàlla gërëm yàlla xamle na ko lay kontaan loo yàlla xamle na ko waaye tamit lépp luy merloo yàlla di waral sànjam moom borom bi di waral moom yàlla mu daal di mer lépp luy tax jaam bi gën a sore boromam loolu yàlla xamle na ko lépp luy tax jaam bi di gën a jege boromam loolu yàlla xamle na ko kon boog yàlla rek a xam loolu nekkul baat bi nga xamante ne duñ koy boyal fépp déedéet amma kon boog ida kaana shaxsu mutaraddidan shakkan murtaban fa hada la yuqbalu minhu bu nekkee doomu aadama bi dafay sikk sàkk dafay defle kooku kenn du ko nangul baat bi muy wax ci làmmiñam looloo tax mu dikk ci ahadis yu bëre yey ñëw di wane ni laa ilaha illa allah baat bi ki koy wax daf ci war a am kóolute daf ci war a am conviction waru ci am doute la baat bi di dàq ak la baat bi di saxal daf cee war a am conviction loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis gër ci xadis abu hurayra radiyallahu anhu yonent bi wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anni rasulullah la yalqa allaha bihima abdun gayra shakin fihima illa daxala aljanna allahu akbar yonent yàlla bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam ashhadu an la ilaha illa allah maa ngi seede ni amul ku ñuy jaamu ci dëgg kudul yàlla wa anni rasulullah naka man ndawal yàlla la yàlla moo ma yonent yàlla la yonent yàlla bi mu ne ñaari baatu seede yi kenn du ko seede kenn du ko wax topp laa yalqa allaha bihima benn doomu aadama du ko wax mu dajeek yàlla bihima ci ñaari seede yi kenn du dajeek yàlla bihima ak ñaari seede yi abdun benn jaam gayra shakin fekk moom nekkul di ci sikk sàkk illa lu dul daxala aljanna dafay dugg aljanna kon fashtarata al yaqin yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam chartanteel ci xadis bi al yaqin kóolute ci képp ku seede ñaari baatu seede yi seede la ilaha illa allah seede ni muhammad yàlla moo ko yónni du dajeek yàlla ci ñaari seede yi abdum benn jàmm gayra shakkin nekk jaam boo xamante ne nekkut di sikk sàkk ci loolu mu seede illa daxala aljanna dudul dana dugg aljanna dikk na ba léegi ci beneen xadis yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ci xadisu abi hurayra ba léegi radiyallahu anhu yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax aba hurayra mu ne ko man laqita min wara'i hadha alxaa'it yashhadu an la ilaha illa allah mustayqinan biha qalbuhu fa bashirhu bil janna yonent mu ne abu hurayra
ci nettali ci histoire bu xaw a gudd tuuti ci mujjanteel ba yonti bu wax Abu Hurayra mu ne ko man laqiita képp koo dajeel min waraai hadha al xaait gannaaw tool bi gannaaw jardin bi muy seede ni amul ku ñi jaamu ci dëgg ku dul yàlla yashhadu an laa ilaha illa allah waaye kooku mustayqinan biha qalbu xolam am kóolute ci li mu seede kooku fa bashirhu nañ ko bégal bil janna ci aljanna kon képp ku xam maana la ilaha illa allah topp muy sikk sàkk ci li mu xam baat bi di ko jëriñ waaye baat bi ki muy jëriñ mooy koo xamante ne xam na waaye topp am na ci kóolute a shartu saalis ñetteelu charte bi ñetteelu melokaan bi nga xamante ne képp koy wax la ilaha illa allah war na ko melaw al ixlaasu mooy ixlaas mooy li ñuy wax ñun sellal wa ma adraka mal ixlaas lan moo lay xamal luy sellal ngir ba léegi baat la boo xamante ne bëri na nit ñi lañ koy tudd seen làmmiñ damay sellal wala diw yow da ngay sellal lan mooy sellal looloo tax jullit ñi jamono ji dañoo am natt bu mag a mag a mag jullit ñi jamono bi musiba bu mag a mag a mag def ñoo dal wallahi musiba bi dal jullit ñi tey jii tey moo gën dangereux corona bi nit ñi di xeex wallahi fitna ba dal jullit ñi moo gën a màgg corona ak lu dul corona ngir jullit buy wax laa ilaha illa allah te xamul lu muy wax lan la jullit buy wax ashhadu anna muhammadan rasulullah te xamul dëgg-dëgg baat yooyu muy wax lan la ki lay wax sama diine mooy lislaam boo ko laajee maa huwa al islaam xamut lan mooy lislaam jullit boo xamante ne xamul luy imaan jullit boo xamante ne xamul luy ihsaan jullit boo xamante ne dafay dégg ay baat di baamtu loolu moo gën a dangereux ci réew ko corona bu wasaaroo ci biir réew loolu musiba boobu moo gën a dangereux corona ci nit wala ci aw dëkk waaye tamit li mu mën a yàq tamit corona mënu koo yàq ay jullit ñu réeree baat yi la ñuy yàqule seen adduna ak seen alaxira moo raw fuuf corona bu wasaaroo ci réew li muy yàq ci kaw suuf al ixlaas sellal al munaafi xoolal al munaafi dafay dàq li shirk bokkaale yàlla mooy ixlaas dafay safaanoo contraire am mooy bokkaale yàlla kon maa huwa al ixlaas lan mooy sellal al ixlaasu tarku shirk ixlaas sellal buñ la laajee lan mooy sellal waxal sellal mooy bàyyi bokkaale loolu mooy sellal mbokk yi al ixlaas huwa tarku shirk mooy bàyyi bokkaale ka bàyyi bokkaale muxlis kooku aji sellal la ka bàyyi bokkaale kooku mën nga wax ni kii ku sellal la waaye ka nekk ci bokkaale ka des ci bokkaale ka gërëm bokkaale kiy kontaan ci bokkaale kay dimbali bokkaale yàlla laysa bi muxlis kooku sellalagul borom bi azza wa jal wax ñu ci laaya bu màgg mu bokk ba léegi saar yi nga xamante ne ci saar yu gàtti la waaye laaya gënu koo mag wala bokk dafa bokk ci laaya yi gën a mag qaala taala wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisiina lahu diin ñu baamtu laaya bi tuuti borom bi azza wa jal wax na ci laaya bi wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisiina lahu diina xunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakata wa dhalika diinul qayyima yàlla mu ne wa ma umiru diggaleeflul nit ñi ci mbooleem sharia wa ma umiru diggaleeful nit ñi ci mbooleem sharia yépp illa lu dul li yabudullaha lu dul ñu jaamu yàlla waaye alquranul karim jàngal fatiha baqara ba
saar bi ci mujj doo fekk fenn fu yàlla di wax jaamu leen ma rek déedéet loolu amul ci alquran jaamu leen ma dong déedéet yàlla fu mu tuddee jaamu leen ma daf ciy teg jaamu gi dafa war a sell daf ciy teg da ngeen war a bàyyi bokkaale daf ciy teg da ngeen war a bàyyi taaxuut lépp la ñuy jaamu te du yàlla wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyah wa'budu allaha wala tushriku bihi shay'a wa ma umiru illa liya'budu allaha waaye daf cee teg muxlisiina lahu diin ngeen sellalal yàlla jaamu gi ngeen sellalal yàlla jaamu gi ngeen sellalal yàlla jëfi xunafaa ngeen jeng ngeen wetu ngeen sore lépp li nga xamante ne moom dafa wuute ak jaamu bu sell wa yuqimu salaata ngeen taxawal julli loolu bu amee wa yuqimu salaata ngeen taxawal julli ngir julli bu ñëwee gannaaw loolu dafay ñëw tegu ci fondement bu baax julli bu ñëwee gannaaw lii dafay ñëw tegu ci laltaay bu dëgër waaye julli boo xamante ne boroomam xol bi sellagul xol bi dàqagul lu mu war a dàq lu mu war a dàqal keneen ku dul yàlla jullikat bi nga xamante ne xolam ak làmmiñam dàqagul ni keneen ku dul yàlla yellawut jaamu jullikat bi nga xamante ne nangoogul ba léegi ni lépp luy xeetu jaamu ci bëgg ak yaakaar ak ragal ak sàkku xeetaliku ak muslu ak wallu yàlla kese moo ko jago jullikat boobu julleegul wa jullikat boobu tamit julleem du ko jëriñ wa yuqimu salaata ñu taxawal julli wa yu'tu zakata ñu natt joxe azaka wa zalika loolu wa zalika jaamu gu sell googu jaamu gu sell googu wa zalika jaamu gu sell googu julli tegu ci natt azaka tegu ci diinul qayyima mooy diine bi bu jub mooy diine bu jub bi nga xamante ne du dañak boromam du dañak boromam du dañak boromam ba fii jannaati naim ba ci aljana yi nga xamante ne ay xéewal ñoo fa nekk wa ma siwaahu lépp lu wuuteeg diine bi lépp lu wuuteeg diine bu sell bépp yoon bi nga xamante ne sellul bokkaale mu ngi ci bu la neexee julli bu la neexee bañ a julli bu la neexee doo joxe azaka bu la neexee doo woor fa turuqun ila al jahim loolu ay yoon la yu jëme safara waaye nekkul diinul qayyima nekkul diine bu jub looloo tax mu dikk ba léegi ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax di ñu xamal ni laa ilaha illa allah ka koy wax da ko war a wax ba pare mu nekk lu sell kon mbokk yow mbokk mi buñ la laajee lan mooy ixlaas ci ixlaas nu muy nekkee charte ci laa ilaha illa allah waxal ni ba'du nnaas yaqulu laa ilaha illa allah lakinnahu la yatruku shirka fa hada la tanfa'uhu hadihi alkalima am na ay nit yay wax laa ilaha illa allah waaye bàyyeegul bokkaale yàlla bàyyeegul bokkaale yàlla képp kuy wax laa ilaha illa allah te bàyyeegul bokkaale yàlla kooku le baat bi du ko jëriñ yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam loolu la wax ci xadis bu wér mu ne as'adu nnaas bi shafaati yawma alqiyama man qaala laa ilaha illa allah xaalisan min qalbihi yonent mu ne sallallahu alayhi wa sallam ka gën a texe ci nit ñi ci sama rambu ka gën a texe ci nit ñi ci sama rambu yawmal qiyam mooy kan man qaala laa ilaha illa allah képp ku wax laa ilaha illa allah ndax xadis bi fa la jeexee ndax yonent bi foofu la ko yemale déedéet da ko wax xaalisan min qalbi mu nekk lu sell ci xolam nekk lu sell xolam dañ ci lépp li nga xamante ne bokkaale yàlla la fashtarata alayhi salatu wasalaam al ixlaas yonent bi cartanteel ci képp ku wax laa ilaha illa allah ni kooku dafa war a bàyyi bokkaale yàlla dafa war a bàyyi bokkaale yàlla ci xolam dafa war a bàyyi bokkaale yàlla ci làmmiñam dafa war a bàyyi bokkaale yàlla ci ay cëram baat bi door koo jëriñ kon a chartu rabi
ñeenteelu charte bi as-sidqu mooy dëggu dafay dafay safaanoo ak fen da ngay wax lii dëgg la lii fen la naam da ngay wax lii dëgg la lii fen la ñaari am na mbir yoo xamante ne nanguwut ñaari dëgg nanguwut tamit ñaari fen li mu nangu rek mooy lii dëgg la lii fen la ngëm yàlla ak tawxiid ak kennal yàlla li mu nangu rek mooy dëgg la lii dëgg la ci lii fen la ci waaye nekk ci digg bi yàlla rek a xam encore déedéet nanguwut diggu doomu kon dëggu mooy nit ki bi an yaqula hadihi al kalima sadiqan min qalbi mooy mu wax baat bi fekk moom mu nekk ku ci dëggu ci biir xolam ngir dëggu mooy làmmiñ bi wax la dëppoo ak la xol bi jàpp dëggu mooy làmmiñ bi di wax la xol bi jàpp làmmiñ saa yu waxee la nga xamante ne xol bi jàpp ko loolu nekkatut dëggu waaye melokaan boobu la ay nit meloo woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla atte ci ñoom naafiq kon mënta ñàkk nit ki mu daldi génnee boppam ci mbooloo naafiq yi ci baat bi mu wax ko ànd ceeg xol bi dëppoo ak la làmmiñam wax dañ ciy jàngee tamit ni baatu laa ilaha illa allah nekkut rek lu ñu wax ci làmmiñ ngir am na ay nit ñu ñëwoon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñaari baatu seede yi yàlla mu ne ida jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullah yàlla mu ne naafiqi biñ la dikkalee ñu ne nashhadu innaka la rasulullah ñu ne ñu ngi seede ni yow yàlla moo la yónni shahadatu an la ilaha illa allah shahadatu anna muhammadan rasulullah buñ ko tuddee moom dong dafay yóbbaale shahadatu an la ilaha illa allah shahadatu an la ilaha illa allah buñ ko tuddee moom dong dafay yóbbaale shahadatu anna muhammadan rasulullah buñ leen tuddee ñoom ñaar ku nekk féete woo maanaa bi nga yelloo ida jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullah ay shahidu bi an la ilaha illa allah wa annaka rasulullah yàlla mu ne wallahu ya'lamu innaka la rasulu yàlla de xam na xamin bu bir innaka la rasulu ni yow Muhammad moom yàlla moo la yónni waaye tamit yàlla seede na wallahu yashhadu yàlla seede na inna almunafiqina la kaadibuun ñoom naafiqi la kaadibuun bi ñuy fen kaadibuun fi anna ma qaaluuhu bi alsinatihim la ya'taqiduunahu fi qulubihim yàlla seede na ni ñoom kàddu googu ñu wax dañuy fen ngir lii ñu wax ci seen làmmiñ fasuñu ko seen biir xol yi lépp lu nit ki wax ci làmmiñam te xolam te fasu ko ci biir xolam loolu nekkut dëggu fen la waaye tamit màndarga la ci naafiq kon doomu aadama mënta ñàkk bu waxee laa ilaha illa allah xol bi li mu wax dëppoo ak la xolam jàpp ngir mu génnee boppam min jumlatil munafiqin mu génnee boppam ci mbooloo naafiq yi fa man yaquluha bi lisaanihi qawlan mujarradan wa qalbuhu la ya'taqid ma dallat alayhi fa hadha kaadib la tuqbal minhu hadihi alkalima képp ku wax laa ilaha illa allah ci làmmiñam kese xolam fasut ma baat bi li muy tettale xolam fasut baat bi lu muy dàq xolam fasut dàq baat bi lu muy saxal fa hada kaadibun kooku aji fen la waaye tamit baat bi du ko jëriñ baat bi du ko jëriñ achartul xaamis ñeenteelu charte bi ñeenteelu melokaan bi mu nekk tamit bu am solo lool almahabbatu bëgg
al munafiyatu lil bughdi wal kurhi. bëgg dafay safaanoo ak bañ ak sib. bëgg dafay safaanoo ak bañ ak sib. moo tax mbokk yi bëgg yàlla bi an yuhibba qailuha allah wa rasulahu wa diin al islam wal muslimina alqaimina bi awamirillah alwaqifina inda xududihi. képp kuy wax laa ilaha illa allah dafa war ci moom mu bëgg yàlla, mu bëgg yonantaan, mu bëgg diine l'islam, waaye tamit mu bëgg jullit yi nga xamante ne ñoom ñooy ñi taxaw ci santaane yàlla yi, taxaw tamit yem tamit fa leen yàlla yem loo. kon képp ku wax laa ilaha illa allah lii dafa war ci moom, an yuhibba allah, mu bëgg yàlla. doomu aadama ka jiitu te war mu daldi koy bëgg bu mu dul tolloole ak kenn wala lenn mooy yàlla. yàlla azza wa jal mooy ka yellu ñu daldi koy bëgg boo xamante ne duñ ko tolloole ak keneen ku dul moom, ngir ay mbir yu bari. ngir moom yàlla lum la defal da nga wër ci kaw àdduna ba jeex tàkk doo gis ku la defal lu jege ak li la yàlla defal. la yàlla defal li fi jiitu mooy moo la sàkk. bu mu lay sàkk yow jaamu yàlla bi laajtewu la ndax ma sàkk la, déedéet. yàlla bu mu lay sàkk yow doomu aadama laajtewul permission ngir sàkk la, laaju la tamit ngir sàkk la, waaye ci mbaaxam la sàkkee. mu sàkk la jox la jumtukaay yi nga soxla yépp ci sa jëmm mu jox la jumtukaay ngir duñuy tënk rek. daf laa sàkk sa jëmm ji bépp jumtukaay bañ ci soxla mu defaral la ko. waaye tamit wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a ja'ala lakum as-sam'a wal absar wal af'ida. yàlla jox la ngay déggee, la ngay gisee, jox la xol, jox la xel, jox la bépp jumtukaay. waaye tamit gannaaw loolu mu indi la béréb bi nga xamante ne defal na la fa bépp jumtukaay ba ngay soxla. mu wàccee la àdduna si mu bàyyi la ci bépp jumtukaay. suuf mu tàllalal la, asamaan mu yëkkatil la, nuage yi mu wàccee la ndox, suuf di génnee ngay dund, ndox di wàcc ngay naan, jaww ji, ngelaw bi, bàyyi ma yi, kër yi, lépp mu dalee lu koy tàggatal, bépp jumtukaay. kooku wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. xéewalu yàlla yi boo leen ko doon lim doo leen ko mën takk, doo leen ko mën lim mukk. benn xéewal rek, xéewalu bët rek wala xéewalu xel rek doomu aadama mënu koo sant yàlla. ngir fu mu sant yàlla rek sant boobu dana war a laat ci moom beneen sant du mus jeex. kon yàlla azza wa jal moom képp ku wax laa ilaha illa allah daf war ci moom mu bëgg yàlla, bëgg boo xamante ne du ko tolloole ak kenn wala ak lenn. waaye gannaaw yàlla kan moo yell ci ñu daal di koy bëgg tamit boo xamante ne duñ ko tolloole ak benn doomu aadama. ndax sa papa la? déedéet. ndax sa yaay la? déedéet. ndax sa jabar la wala say soxna? déedéet. wala sa borom kër? déedéet. ndax say doom? ndax sa sëriñ la, sa kilifa la? déedéet. gannaaw yàlla benn jëmm bi nga xamante ne moo war ci ñu daal di koy bëgg boo xamante ne dañ ko tolloole ak keneen mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ngir ay mbir yu bëri tamit ñu lim ci yenn bi ci gën am solo wala yi ci gën am solo mooy yàlla mu yonent bi la gën a bëgg ci nit ñi. kon boo ko yow it moom nga war a gën a bëgg parce que yàlla moom la gën a bëgg. ka yàlla gën a bëgg ci ka yàlla gën a bëgg ci doomu aadama yi, yow it kooku nga war a gën a bëgg ci doomu aadama yi, te yàlla yonent bi la gën a bëgg ci doomu aadama yi. loolu benn la. ñaar, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy sababu nit ñi daal di gindeeku. képp ku gindeeku jub nekk ci lislaam sabab bi yàlla mu ngi ko jaarale ci jëmm ji
ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir lépp loo xam ci l'islam yonent bi moo ko njëkk xam moo ko njëkk jëfe moo ci woote tamit alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam boo waxee laa ilaha illa allah mi ñuy jàng ni moom moo ko njëkk a wax ci xeet bi woote ci julli moo julli jàngale julli woor moo woor jàngal ni ñuy koor aj moo aj jàngal ni ñuy aj saraxe moo saraxe jàngal ni ñuy saraxe alquran ci moom la wàcc mu jàng ko nit ñuy topp ko ci moom njàpp ci moom lañ ko jëlee noo jëflanteeg say waajur moo la ko xamal noo jëflanteeg say soxna moo la ko xamal noo jëflanteeg say doom moo la ko xamal noo jëflanteeg say dëkkandoo moo la ko xamal nooy jëflante ak ñu dul jullit moo la ko xamal nooy jëflante ak bàyyi may ak juri moo la ko xamal sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon lépp loo def ci mbaax lépp loo xam ci mbaax ci yonent bi la bàyyeeko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon mooy sababu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam huwa sababu hidayatika mooy sa sababu gindeeku boo nekkee ci l'islam tey jii tey wala ay jullit di am ci kaw suuf tey jii tey ku ko sabab fi mu jaar mooy ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir moo jàngale l'islam kon kooku dafa war ci ñu daldi koy bëgg ngir suñu mucc adduna ak alaxira nekkut fenn fudul topp ko moom kon fala budd mënta ñàkk ni qailu hadi al kalima an yuhibba allah wa rasulahu waaye tamit mu bëgg tamit al islam mu bëgg diine l'islam mooy l'islam dañ ko war a bëgg ngir mooy diine yàlla l'islam dañ ko war a bëgg mooy diine yàlla mooy diine bi yàlla gërëm mooy tamit diine bi nga xamante ne moom la yàlla teg ngir nit ñi daal di ciy sóobu mënuñoo bëgg beneen yoon bu raw nu ñuy bëggee l'islam déedéet loolu nekkatul mbaax moo tax nit ñi boo settantalee sax seen wax l'islam mooy li mujj ci ñoom jamono ji waaw ñu ngi woo mbokki diw ñu ngi woo mbokki diw fu muy daanalee ak mbokk l'islam yi waaye dana am yu bëri yu muy dana am ay mbokk yu bëri yu muy jiital aji wax ji ay mbokk ci ay yoon yu bëri yu muy jiital fi muy tëjee ak mbokk l'islam yi l'islam moo jël dernier dinañu tàntal dinañu yëkkati ay tànt ay guddi wala ay bëccëg askanale ko diine waaye doo fa dégg l'islam lii la wax l'islam lii la digal ci ay gëm-gëm l'islam lii la digle ci ay santaane l'islam lii la digle ci ay tere l'islam déedéet waaye yeneen yoon ngay dégg yeneen yoon mooy dal ci nopp nit ñi lu bëri looloo tax nit ñi dinañ mer jamono ji bëri na ci nit ñi nga xamante ne tey ji tey am na ay yoon yoo xamante ne nangu nañ ci mer nangu nañ ci seen alal dem ci nangu nañ ci lu bëri waaye l'islam jaralu leen lu bëri lañu nangu mer ci yeneen yoon yi nangu wuñ ko mer ci l'islam lañu nangu joxe seen alal ci yeneen yoon yi l'islam jaru leen ngir seen alal dem fa lañu nangu sonn ci yeneen mbir nanguwuñ ko sonn ci l'islam dafa war tamit ci kiy wax laa ilaha illallah mu bëgg képp ki nga xamante ne moom dafa taxaw ci santaane yàlla yi képp kuy def santaane yàlla yi di bàyyi tere yàlla yi yem fa ko yàlla yemloo kooku kay wax laa ilaha illallah dafa war ci moom mu bëgg doomu aadama boobu loolu la borom bi azza wa jalla wax ñu ci téere bi xamal ñu ci benn laaya ni bëgg keneen kudul yàlla tolloole diggante yàlla ak keneen ci bëgg loolu bokkaale bu mag la mu xamal ñu tamit ni ngëm dëgg yonent bi xamal tamit ni dëgg ngëm mooy bëgg yàlla ak yonentam bëgg boo xamante ne doo ko tolloole ak keneen kudul ñoom ñaar ci laaya bi borom bi azza wa jalla dafa wax mu ne wa min annaas man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillah walladina amanu ashaddu xubban lillah yàlla mu ne wa min annaas am na ñenn ci nit ñi ñu bëri lool nag jamono ji yàlla mu ne wa min annaas am na ñenn ci nit ñi ñu bëri lool nag jamono ji
man yattaxidu min dunillahi andaadan ñu wutal yàlla morom ñu wutal yàlla dend ñu wutal yàlla ay péete waaye ndend boobu ak péete boobu ci lan la yàlla mu ne yuhibbunahum ka hubbillah ñoom du ñuy bëgg ñooñu comme ni ñuy bëggee yàlla mooy du ñoo tollale yàlla ak keneen ci bëgg mooy bu nekkee seen bëgg fukk la du ñoo jël juróom yi bëggee ko yàlla yeneen juróom yi ñu bëggee ko keneen ku dul yàlla bu nekkee seen bëgg téeméer la du ñoo jël juróom fukki bëgg ko yàlla yeneen juróom fukki ñu daal di koy bëgg keneen ku dul yàlla wa min annaas man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah ñu ngi tolloole diggante yàlla ak keneen ci bëgg waaye walladina amanu ashaddu hubban lillah walladina amanu ñii nga xamante ne ñoom seen ngëm bi ñu gëm bu sell la gëm bu dëggu la gëm bu sell la gëm bu mat la ashaddu hubban lillah ñoom bëgg bi ñu bëgg yàlla moo gën a tar moo gën a sell ngir ñoom du ñoo sellalal yàlla ci bëgg ñële daal di bokkaale ak yàlla ci bëgg yeneen laaye daal di ciy tegu ba yàlla mujjee ñu xamal ña melawoo melokaan bi lan mooy nekk seen mujjanteel yàlla mu ne wa ma hum bi xaarijina min an naar wal iyaazu billah yal na yàlla musal ñu ci yàlla mu ne nañ doon bëgg keneen ku dul yàlla comme nañ doon bëggee yàlla ak nañ doon bëgg di leen tolloole ak yàlla te ñu ànd ci ñoom ñëpp wa ma hum bi xaarijina min an naar yàlla mu ne déet ñoom ëllëg ñuy génn biir safara loolu ñu jàngee ci ni tolloole diggante yàlla ak keneen ci bëgg loolu dafay dugg ci xeetu bokkaale yu mag yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xamal ñu ba léegi ci xadis bu wér ni bëgg yàlla ak bëgg yonentaam ku nekk nga jox ko bëgg bi mu yelloo loolu mooy màndarga yi dëgg ngëm waaye tamit kooku mooy ki nga xamante ne moom dana ñam cafkay ngëm ci biir xolam qaala sallallahu alayhi wa sallam salaasun man kunna fihi wajada bihinna xalaawata al iman man kaana allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al mar la yuhibbuhu illa lillah wa an yakraha an yauda fi l kufr ba'da id anqadahu allahu min kama yakrahu an yuqzafa fi nnaar yonte yàlla mu ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ngi nii ñetti melokaan mu ngi nii ci ku mu nekk dana ñam cafkay ngëm nekkul nag la ñuy tàqamtiku ci làmmiñ déedéet ngëm nekkul la ñuy tàqamtiku ci làmmiñ déedéet waa cafkay ngëm la yëg-yëg la ci xol ñetti melokaan yi bi ci jiitu man kaana allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma mooy képp koo xamante ne bëgg bi mu bëgg yàlla ak yonentaam du ko tolloole ak keneen ku dul ñoom ñaar bëgg bi muy bëgg yàlla du ko tolloole ak bëgg bi muy bëgg keneen wala leneen waaye gannaaw yàlla du bëgg kenn comme ni muy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngir loolu mooy la ñu soxla ci xadis bi kon lii moo nekkoon ay chartul xaamis juróomeelu charte bi ñu taxaw fii di ñaan borom bi azza wa jal mu daal di ñuy defal jàppandal dëppale ñu ci wax gi waaye tamit mu dëppale leen yéen ci déglu gi ñu ba lépp li nga xamante ne luy waral la ci leçon yi ci jëf mu yombalal ñu ko waaye tamit mu saxal ñu ci ba faatu dikkal ñu hada wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين